boo xoolee forme dialogue bi moom da ngay daal di bég lool ci ñi nga xamee ni tey wane na ni sunu démocratie Sénégal am nañ ci yaakaar. bi nga xamee ni daje nañ kilifa gi woote mboolem parti yëpp dajaloo kilifa diine yi dajaloo kilifa aada yeeg ñëpp dajaloo. nga xool jotaay bi keroog moom da ngay daal di am yaakaar ci sunu diplomatie xam ni sunu réew naka jekk noonu la baaxoo waaye diine noonu la baaxoo naka jekk àdduna sax noonu la lu la mar mayut màtt mënu la ko may. te nanu ko def boo gis nanu ko waxtaane yàgg naa ko wax. te waxtaan moom bañ na ko mag ñi nee na waxtaan na da ngeen di wax ku nekk wax nga tànn la ca gën. ñu doxal ko. waaye sëñ Xaadim ba tey nag dafa am lu des loo xam ne kaddu yu ma bëggoon mu jib fa. te ba may wax dëgg gi sax dialogue bi ci fond ba kaddu yooyu moo taxoon ma ni nañu woote plus rapidement pour ñu waxtaan te sëñ Xaadim attention loolu déggaguma ko ñu waxtaane ko déglu naa ñëpp nag waaye ba tey kaddu yooyu ak mbir yooyu ak la tax dama xamul ne dañ koo xamagut wala xam nañ ko wala dafa nekk loo xam ne tey ci fan yi ndax dialogue du benn fan. amaana tudduñu ko waaye xëy na dinañ ko waxtaanee te lu mat a bàyyi xel la sëñ Xaadim. danaa ko codé nag waaye nag dafa sensible. waaye déggaguma ko benn yoon mu jib keroog ca dialogue ba sëñ Xaadim te loolu lu mat a waxtaane la point la yu jaroon a souligner mooy point yooyu te dégguma ko mu jib keroog dialogue ba. mënees na xam point boobu. waaw point boobu moom dama koy bàyyi dama koy codé. waaye nag dégguma ñu wax ko sëñ Xaadim. keroog maanaam kàddu yi daal dafa des sëñ Xaadim. am na lu des donte nag rafetlu nan mais nag am na lu nu ba. xëy na nag lettu mag la gone du ko firi. waaw xëy na day lettu mag. waaye am nga yaakaar ni am na lu mu mën a soppi ci réew mi waxtaan gi. waaw am na lu mu mën a soppi ci réew mi. am na lu mu mën a soppi ci réew mi. waaw mi ngi noonu. waaye nag dafa am loo xam ne moom li ma la wax rek dialogue moom naka jekk jinne la. dafa am yu bari yu jommalaate yi nekk ci biir dialogue ba yoo xam ne feeñalu ko ndax jinne moom lu mu lay feeñalal lam la nëbb moo ëpp lam la feeñalal. waaye dialogue bi li mu feeñal li mu nëbb ëpp lu mu feeñal ci dialogue bi sëñ Xaadim. li mu nëbb ëpp li mu feeñal waaw. parce que tamit tàmbali bi chiffre 6 la wax naa la ko ne la chiffre 6 dafa nekk lu tàng moo doon taxawaayu keroog bi su dialogue ba indi naa ko chiffre 6 la. waaw foofu laa mën a yem ci mbir mi. chiffre 6 waxoon naa tamit ne nañu génne sarax. waaw. ndax li tax ñu mën a génn sarax balaa ñoo tàmbali dialogue bi def ay ñaan mooy dialogue dafa yéeme dañ ko jël ci dialogue boo ko déchiffré mook jinne ñoo tolloo valeur numérique ba noppi tamit sifaatu jinne mooy naari yu mooy chiffre 6 loolu léegi ñëpp xam nañ ko at mi jàpp gi mu jàpp 6 a waral la xew lépp yàgg naa ko wax te ba ma koy wax it bañ ñu bokkaale suñu borom subhanahu wa taala bañ yenn xeetu ñu dëkkale ko ca yenn gisaane yi ma xam ne misaan bi mboolem lu mu wax nit ñi di ko yéemit li tax mu nekk it lépp mu delloowaat ko suñu borom indi sifaatu bi indi ni chiffre 6 moo mel noonu at mu ne la mu jàpp rek jeexintal yooyu moom lay indi. ba ci kilim yi ba ci yenn jékki-jékki taw yi tàmbali ba ca ndox ma ba ca accident ya ba ca laq ya ba ca lépp loo xam ne tey ñëpp a ngi koy wax naan lii day borom misaan yi doon na ko wax te gis nañ lépp loolee indi naa ba indi chiffre 6 boobee te chiffre 6 boobu nag moo nekkoon dialogue ba. moom lañ tàmbalee dialogue bi. waaw chiffre 6 bi te gënul. waaw dafa am yeneen chiffre yu gën a kii yooyu. waaw yu gën a yenn yoo xam ne waaw ay chiffre 1. moo gën a jàppandi. chiffre 4 yooyu baax na lool chiffre 4 chiffre 1 ak chiffre 7 ngay maytu 3 di maytu 9 di maytu 6 yooyu dafa tàng jër naari yu la sëñ Xaadim. am yeneen yoo xam ne nag xawaa iyu la yu mel ni 2 yu mel ni 8 ak yu mel ni 5 yooyu ñooy chiffre yi nga xam ne nag ngelaw la te mooy chiffre cat yi loolu yooyu boo ko dul xam rek sifaatu yooyu nag doo mën a xam. loo gis rek mu des nga déchiffrer ko mu ñëw ni yàlla waxee ne wa axsha kulli shay'in adada loo gis am na adat boo adadee ba noppi la muy joxe loolee la muy wax noonu rek lay demee. la mu wax rek li tax misaan bi nekk loo xam ne du mën a du juum waaye du bari lu muy juum te du dañ di yéem doomu aadama yi parce que li ko waral mooy yàlla daf ñoo jàngal ne adat loo gis da ngay adat soo adadee ba noppi loolee mu des rek
moo lay interpeller yamu jàpp yooyu yëpp ci ngay xamee ni lii dana am lii dana am lee dana am lii dana am moo tax boo ko xasee ba saxal sëñ Xaadim loolee dara du ko dindi wax naa yàlla doxalee ca sifaatoom yi rek moom mi nga xam ne wa iza shi'naa badalnaa amsaalahum tabdiilan wala ñu ñaan ko rek waaw buñ ko ñaanee rek adduhaa yanfa'u mimmaa nazala wa maa lam yanzil ñëwaat kon sëñ Xaadim loolu nag mooy dialogue bi loolu lu ma xam la nag waaye naa ko de waaw waaye man ñu see ñàkk waxtaan wax ci un peu rek ci ñàkk jël kàddu ki nga xam ni moo di PM loolu ban jàngat la ñàkkub jël kàddu ki nga xam ni moo di waaw PM waaw waaw yooyu yëpp mooy li ma wax rek day lettu mag yu bari yu nekk ci biir yoo xam ne nag bañ a yàqal ay nit wala bañ a feeñal mbootu jàmbur moo tax ma bàyyi mais nag yéen loolu rek ngeen xool waaye man xool naa ci seetlu ci xam nga misaan bi moom macha allah bu misaanee bu xoolee jotaay ya nañu toogee nañu nangam lépp lay misaan benn par benn yéen da ngeen di seetaan forme moom muy indi fond waaye bokk na ci ñàkk jëlu kaddu ki nga xam ne mooy PM ak yeneen yooyu yëpp suñ Xaadim du neen mbir la am na waaw kenn du feeñal daal mbirub jàmbur bu mag bànkoo ci xottu daal gone du ko feeñal naa bañ a yàq stratégie yi doomu aadama yi ak li ñuy waxtaanee ci biir suñ Xaadim mi ngi noonu ñàkk jël kaddu gi daal am na lu muy wax waaye man yama gënoon a ñor ba tax ma ne nañu woote président bi na woote plus rapidement te bu ñu sorxo kii bi buñ ko paraxee muy dialogue bi nañu ko def dialogue boo xam ne buñ ko paraxee rek daanu nañ ko jël te nànk par nànk ndax Sénégal mën na ca jëlee jugee ba faw nit ña jiboo ba faw waaye mën na fa jugee nag ay mbir andiwaat yeewaat fi coow loo xam ne ay coow lay doon ilaa abad te loolu yépp dialogue bii daal jinne la mën na ko jinne mën na la teral mën na la jommal waaw mi ngi noonu mën na la teral mën na la jommal Sëñ Xaadim mi ngi noonu kaddu la goo xam ni dan ma ko laaj loo ngir ma laaj ki nga xam ni moo di sëñ Maam Cheikh Fall ndaxte am na ci ñoo xam ne xëy na peut-être da leen ñor loolu muy diggante ñaari kilifa yi Fall mu am loo ci gisoon am loo ci yàgg wax taxawaay bi tey ñi ma koy laaj loo mooy sëñ Maam Cheikh la mu yàggoon di wax dañ na fànq nañ ko dindi nañ ko wala ba tey ma nga ca tembe ga waa diggante ñaari kilifa yi moom la ma ca gisaguma ñu dindi ko benn yoon gisaguma ñu dindi ko mooy ñaan ñu wanante ginnaaw di dox rek bu ku nekk doxee lu toll ak 1 kilomètre bu ku gestu doo seen sa morom bokk nu fu nu jëm ca fond nag laa waxee forme moom àppoon naa ko ci ba waxoon ni bu yeboo sax ñu génnante tuddante waat ay doom ay tuddante waat doom am ma ne bu yeboo ñu génn tàppanteree waaye du tere tamit la nekk ca biir loolee Sëñ Xaadim yàlla jabbaaru la bu la ba ma xee fu ko neex ngay dal waaye fa ma jog gi ba misaan ko ba indi seen diggante ñaari kilifa yii loolu Sëñ Xaadim day ñu tàqalikoo de maa la wax loolu buñ ko dindiwul ca wa iza shi'naa badalnaa amsaalahum tabdiilan ñaan lu seen diggante maa la wax loolu daañu tàqalikoo mënees na koo dindi waaye mënees na koo dindi waaw mënees na koo dindi mooy li gën parce que waruñu tàqalikoo ci forme parce que loolu mooy li gën waaye nee naa bu ñuy tàqalikoo nag ñaari nit mën nga ni awal buntu bii ma aw buntu bii ñu daje waaye kay aw buntu bii kii aw buntu bii ñu war fa ñu war a daje kenn ki naan ana diw kii na ana diw ba xam ndax diw moomu dafa teggi wala diw moomu teggiwul wala diw moomu daa jaari beneen yoon wala diw moomu jaariwul beneen yoon yaa ngi wax nag waaw Sëñ Xaadim wax la gu ànd ak codé waaye dinaa ko décoder na bisa ngi ñëw vidéo VAR boobee noonu ma nga ca kanam daanuñ ko toogee fii daanuñ ko waxtaane te daañu ko VAR fii ci Al Mizaniya ak sa waaw mi ngi noonu maa la wax loolu de Sëñ Xaadim